waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf ba tey Yuusufa moo indi ñeenteelu laaj buñ ko yónnee. waa ji dafay laaj ne li ñuy tuddee julleeg néew nga xam ne dañuy jàngale ne fardu kifaaya la, farata ju war jullit ñëpp bu ko ñenn ña taxawee bàkkaaram ñàkk def ga wàcc ña ko defut. muy laaj nag jullee néew googu ndax am na heure yoo xam ne day xaraam ñu def ko wala déet. la hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Yuusufa aha kay am na heure yoo xam ne xaraam na ñu jullee ca néew. heure yi xaraam ñu jullee ca néew nag bariwul, ñaari heure rek la. mooy moment bi jant bi di fenk paree gut ak moment bi mu commencé so paree gut. ñaari heure yooyu dafay xaraam ñu jullee fa néew ndere néew ba nam ma soppeeku. buñ dey wóoloo ne daal jant bi mën naa so ba pare te néew bi du soppeeku, xaraam na ñu koy jullee ci moment boobu jant bi di sonoon te pareegut ak moment bi muy fenk te pareegut. ñaari barab yi rekk nag la xaraamee. la ca des mooy bu fenkee ba pare te yëkkatikoo gut, foofu dañ koo sib. bu demee bay waaj a sos te soo gut, mooy bu demee ba xonq noonu te soo gut, foofu dañ koo sib waaye nag yeggul ci xaram. amma buñ julee tàkkusaan ba noppi kooku sibuñ ko. léeg-léeg sax am boroom xam-xam yu ko jaawale. da nga jàng ci téere fiq yi ñu lay wax ne gannaaw julli tàkkusaan sib nañ fa naafila. waaye loolu mboolem téere bu la ko jàngaliti rek boo bàyyee xel sharaha baak mboolem leeral ya ca aju dana la wan ne loolu seeta nañ ci ñaar. boo demee ci risaala demal ci xalil, demal ci yeneen téere fiq yi, seeta nañ ci julleeg néew, seeta nañ ci it sujjóotal alquran. soo loon jàng alquran gannaaw julli tàkkusaan te jant bi yeggagul ci xonq, boo yeggee ci ayab sajda da ngay sujjóot. foofu sibuñ fa tabaarakallahu sujjóot. niki noonu it jullee néew gannaaw tàkkusaan sibuñ ko. kon dama la bëgg a wax ne mbooleem heure boo doon dégg ñu ne sib nañ ko julli, seete nañ ca sujjóotal quran, seete nañ ca it julleeg néew. ñaari yi daal ñaari barab lañ koy teree. bu jant bi demee ba xonq di waajo sotta soo gut, jullee néew xaraam na. booy jàng alquran boo yeggee ci sujjóot xaraam na, sib nañ ko. bu demee ba xonq di waajo sotta soo gut, jullee néew sib nañ ko bu ñu ragalut mu soppeeku. booy jàng alquran sib nañ ko sujjóot. waaye bu xasee bu commencé so nag di soo te pareegut, foofu jullee néew xaraam na. sujjóot alquran même booy jàng alquran xaraam na nga sujjóotul ko. ak naka noonu bu demee ba commencé fenk te pareegul, tabaarakallahu foofa xaraam na. moo xam jullee néew gi la, moo xam sujjóotal alquran, wala mu fenk ba pare te yëkkatikoogul, boobaa jullee néew sib nañ ko bu ngànt amul. sujjóotal alquran it ba tey sib nañ ko. ñaari barab yi rek kon la xaraamee. ñaari barab yi ma la tuddalee it lañ ko sibee. waaye bu dul loolu rek digg guddi laam, digg bëccëg laam, suba teel gi laam, nangam gannaaw bu julee tàkkusaan la, lépp rek tabaarakallahu day daal di dagan. wa shukran.